déet Mbartine la wala Baara Baara la. non Mbar la dañoo juum. non Mbartine la tudd mais ñoom dañuy def Baara. Mbartine bu Ngunjaan. Mbartine bu école de Ndande la. waaw. arbitre bi mi ngi waaj a soufflé diggante Caatu Yëmbal ak Mbartine bu école lit Manga 2. waaw sama gars yi mi ngi noonu Mbartine numéro 2 ak Caatu Yëmbal Mbartine numéro 2 Mbartine numéro 2 ndeysaan ñàkk jëriñu mooy yëngal Kamil mën a bëre lool bay so mi ngi noonu moom moo toogal sees kii di Caatu Yëmbal ñaari bëri ci biir géew bu yàggatul léegi at bi sifflé Yëmbal mbooloo ak Mbartine ba écrit Manga 2 Caatu Yëmbal ak Mbartine mais dañu juum def Mbartine Mbartine waaw ana école Mbartine moom moo nekk nële toogal sees Caatu Yëmbal ak Mbartine ndeysaan arbitre mi ngi waaj a soufflé diggante Caatu Yëmbal écrit lit mbëkk arbitre bi mi ngi waaj a soufflé diggante Caatu Yëmbal écrit Yëmbal mbooloo ndeysaan arbitre bi soufflé na diggante Mbartine ak Caatu Yëmbal ndeysaan Mbartine moom moo nekk écurie Manga 2 Caatu Yëmbal nekk écurie mbooloo ndeysaan arbitre bi soufflé na ndeysaan ñoom ñaar ñi ngi lewtoo ndeysaan Mbartine Caatu Yëmbal ñoom ñaar ñi ngi lewtoo ndeysaan ku nekk mi ngi ne teg ndeysaan ñoom ñaar ñi ngi lewtoo ndeysaan diggante Mbartine ak Caatu Yëmbal ñoom ñaar ñi ngi lewtoo ndeysaan Mbartine mel na ni ko lii demul ndeysaan loolu yëpp buntu la ndeysaan ñoom ñaar ñi ngi ne teg ndeysaan seen débat jeex na ku juum daanu condition physique moo koy gagné moo tax entraînement baax ay waay xoolal ma lii rek diggante Mbartine Caatu Yëmbal ndeysaan ñi ngi ne teg ndeysaan Mbartine Caatu Yëmbal ndeysaan diggante Caatu Yëmbal ak Mbartine ñoom ñaar ñi ngi lewtoo ndeysaan Mbartine Caatu Yëmbal ndeysaan Mbartine doon la kiy dem ndeysaan ñoom ñaar ñi ngi ne teg ñoom ñaar ñi ngi lewtoo Mbartine doon na kiy demul ndeysaan waaye arbitre bul yàq seen combat waay bàyyi leen ñu bëre ndeysaan waaw arbitre wax na ak ñoom bëgg leen arbitre wax na ak ñoom ay arbitre bàyyi leen ñu bëre diggante Mbartine ak Caatu Yëmbal ñi ngay dóorante Mbartine daan na Caatu Yëmbal dóor na ko mu daanu laa ilaaha illallah Mbartine dóor na ko mu daanu waaw gar mais dóor bu daanu bi nii daf maa jaaxal waaye non lamb lu mu laaj rek ñu jox ko su ñaar ma ñëw Mbaare gari champion waxal ci séeréer man laajte ci olof. waaw bëgg na séeréer. waaw nun fogole Ngunjaan simnama nun fop
xeɗa nuun na ñaan nu kawtamo o ndeɓ nuun o ɓiy nuun mi refi a mbartin numéro 2 sante ama fop gidmama fop xaƴimo leng maak fu njaƴ a ñaanage garaw yasam gun xeɗana in na ñaan rek roga xeɗnina in mi sante a roog bu baax i waagero roogo waagi roga ci ay in ndam alhamdulillah rabbil alamin am Gary waxtaan di séeréer maa lay fay sant baax kay Caatu Yeumbeul de combat bi gis nga nu mu demee gars yi dañ naan mbir séeréer yi mënuñu door moo tax ma indi xeex tey maa ngi sant yàlla baax nag ñun mënuñu yàlla moo ñu may ndam ñu ngi koy sant bu baax di sant waa Ngunjaan nag aw ma keneen dudul waa Ngunjaan di sant samay supporter di sant waa Casamance bu baax ak waa Castor Pikine fi ma jóge maa ngi sant ñëpp bayuma kenn su ma limee juum bii mooy sama 9e combat non 2 défaites laa am Brise de Mer moo ma daan ak ceeri li des yëpp dama koo wàcc gari waaw dada hoddiyo même tiɗum mana hoddiyo iyowa champion maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay mais waa ji ni mu bëree nii man daf ma jaaxal est-ce que yéen lii ngeen ko digaloon. waaw kontaan rek kontaan ci moom bu baax a baax vraiment lii rek lañ ko sasoon ndam fayal nañu ko tamit waaw lii lañ séntu woon ci moom ñu ngi koy ñaanal yàlla may ko ndam bi jig ko waaw. séeréer wax ko si séeréer. waaw andame i kontaana bu baax a baax o fogole Ngunjaan fop in way lemta nuun kontaana nuun bu baax a ñaana genuna fado o ɓiy nuun o ñaɗa fa nuun waa Ngunjaan fop in way sant a nuun gidma a nuun bu baax a baax kontaana den gara neke andoona yee le pog ino i ñaanana a mba rek yasam ndam ne jegin ñaanana andoona yee doomu Ngunjaan andoona yee jeg yo combat den pe a geek fop yasam suñu borom a ci din ndam ne ɓutna guy ta amal din kontaana bu baax na mbaar nak wax deg fa yala geek rek ta waag di ino rafid ndax combat ne ra gen wina ka ne el ge may a xata mu refna i fop waage le mbel daal way kontaano bu baax a baax waa dégg ngeen li mu wax waaw ma ne dama lay laajaat dernière question maanaam yéen est-ce que seen prochain combat est-ce que am ngeen ay promoteurs yoo xam ne ñëw na leen seet waaw combat bi moom dafa xaw a diire parce que combat bi mat na 2 ans dañ koy renvoyer rawaat ko waaye daawuñu woon toog diir bi te borewuñu mais à part bi amul beneen promoteur bu leen ñëw seet. waaw promoteur yi kay ñu ngi taxaw tout le temps di wax waxi combat mais comme combat bi moo ñu teewoon ma ñu gunoo jël engagement combat ku teg ko combat bi tey rek wax na ko combat ci beneen journée bi ñëw ñu ngi ñaan yàlla mu taxaw tamit yàlla may ñu ci ndam bu set guy. kon lay wax seen Légende TV bi. kontaan ci yéen rek yaakaar naa gannaaw bi tase nañ Ngunjaan dimanche bale passé yàggul dara ma waxtaan ci ak moom pour mu teew ci bés bi moom tamit teew na ñu ngi kontaan ci yéen bu baax di leen ñaanal rek ca kaw ca kanam rek yàlla na leen yàlla. moom lii surprise la woon xamul woon sax ndax seen mbër bi day bëre tey te moom xam na seen numéro prochain combat kay da ngeen koy wax. incha allah bii waxoon nañ ko ko. mais kon daf ko fàtte. daa am lu mu ma ne woon dañu am pour beneen programme. xam naa loolu mais kontaan nañ ci moom di ko ñaan rek incha allah dina am contact am dinañ gën a déggante bu baax.